أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokku internet yi nga xamante ni yéen a ngi suivre seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye moo ñëwaat ci seen émission ci secret sourate Yaasin di am rek leen loo xamante ni ñu ngi leen koy fas yéene baaxe bu ñu seetloo nag aaya bi ñu indi tey dina fekk jël na ñaari aaya ci ginnaaw wala ñett li tax mooy yooyu dafa ànd ak ay xaatim wala ànd ak ay tur yu muy àndal soo ko waxee nit ñi mën naa am nañ koy bindee du noonu wala day indiwaat yeneen complication te bëgguñu leer na lu compliqué dañ koy bindee bëgg lu simple rek yooyu muy àndal noonu tur yooyu muy àndal nag di ay turu rawxaani exemple ak ay xaatima musallas moo tax day xaw a compliqué moo tax ñu sotti ko loolu lañ ci jublu mooy du leneen bu defee nag ñu wax nit ki li nga xamante ni mooy gën a yomb donc buñ ko defee ñu ñëw ci aaya tay bi muy wadrib lahum masalan ashaaba qaryati iz jaaha mursaluun aaya boobu képp koo xam ni yaa ngi koy saxal nag buñ ko waxee mooy nga di ko nekk ci toujours di ko werd limu 313 muy Jaysun ñetti téeméer ak fukk ak ñett 313 bis bu nekk wadrib lahum masalan ashaaba qaryati iz jaaha mursaluun foofu ngay yem chaque jour nga def ko 313 werd la la nekk waxuñu bind donc da nga koy saxal mooy bis bu ne limu 313 nga koy jàng képp ku koy def wax nañ ni sunu borom dina la jéggal say bàkkaar waaw chaque jour nga werd ko 313 lu bàkkaar day rëy boo ko defee te jéggalu ko yàlla toog di ko werd nag yàlla mën na la jéggal say bàkkaar te lépp loo xam ne nag boo ko defee yàlla jéggal la say bàkkaar jar na di def parce que bis bu ñu yàlla di topp ay bàkkaar rek la ñuy toppee kon nag ñu faxas bàkkaar jar na di ko def donc bu ko defee aaya boobu leen indiloon tey ko mën saxal ko di ko werd 313 ñetti téeméer ak fukk ñett yàlla dina la dimbali ba bépp bàkkaar bu nekkoon ci yow te nga tuub ko nag ginnaaw boo ko tuubee nangu ne dootoo ko defati nag yàlla mën na la jéggal say bàkkaar yooyu foofu la ñuy yem ak yéen ba jox leen dig daje ci beneen émission ci beneen aaya ci suuratu Yaasin ba tey asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu